bismillah barke borom Touba tey dama ñëw ngir leeral caaxaani Mbàkke Sakho nga xam ne day fenal yàlla di fenal yonent bi di yàq diinay lislaam di daganal lu xaraam di araamal lu dagan lépp teg ko ci xelum boppam ma bëgg leen a wax lii caaxaani yi mu nekk fan la ko tàmbalee ma bëgg ngeen topp vidéo yi ba mu jeex incha allah kon bismillah ma tàmbalee. bu ngeen xoolee ay mbiram ma ngi tàmbali le 23 mars 2016 biñ ko invité Sénégal ca kanam booba nag ma ngi wax ay wàllu wasila di wax nit nan la war a toppee wasilaam booba ma ngi def campagne rek parce que moom loolu mooy ay mbiram maanaam saa su ne day bëgg a fës bëgg a jiitu ñu déglu ko lan la ca waxoon. li wax lislaam ci boppam nit ki naka la ci war a doxe ak suñ borom li muy digal ne na ngeen wut wasila lan moo tax mu leen koy wax ak lan moo tax nit du wat sëriñ lan moo tax nit du wut sëriñ ak sëriñ lan mooy njëriñam ak lan la war a def ci ay ñoñam. léegi kon yéen a ngi dégg booba ma ngi wax sëriñ lan mooy njariñam ak lan la war a wax lan la war a def ci ay ñoñam booba nag dafay attaqué sëriñ si ngir wane leen li nekk baaxut parce que moom dafa bëgg a woote jamono jooja lan la bëggoon a woote ne moom la fi yàlla yebal ngir mu yeesal diine ji ñu léegi ma indiwaat leen ci beneen vidéo loolu gën a leer. jamono yi dëgg feeñ a jot te li yàlla ci alxuraan dafa leer qul jaa al haqq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqan dëgg moom dikk di naasaayal neen te neen dana doon lu naasaay te sëñ Tuubaa wax na ne wa amma dawlatul baatil wa in ala fa zaahiqun wa saafil. kon yéen a ko dégg ma ngi ne jamono daa toll fi nga xam ne dëgg day feeñ ay neen naasaay te booba ma ngi wax ne alxuraan lañ war a topp ak xaddis ak waxi mujaddid yi maanaam nee na Serigne Touba Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani dañoo ñëwoon ngir yeesal diine te ñooñu dañuy dem keneen ñëw wóotu si leen ndax téeméeri at bu ne te ma ngi tegtaloo loolu xaddis la yàlla day yebal kuy yeesal si diine ji mooy li yonent bi ne inna laa yab'asu ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha booba ma ngi gëm xaddis léegi nag loolu fi mu koy gën a leeralee moom laa leen di tegal. ku am gis-gis te xam nga ne jamono jii ñu toll jamono ci la daan toll ndawul yàlla di yegg si loolu parce que loolu pexe amu ci fu waaye mënti ne di tuddoo sëriñ ci réew mii naan ay këru diine yi ñuy wax nii man maa ne tappaya la Cheikh Ahmed Tidiane yi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani yi sëñ Tuubaa di ñuy noonu di ñuy wujj leen fi indi woon lenn la fi indi woon Moussa indi fi Isa indi fi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam di tabax diine lu mel noonu moo fi indi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo fi indi Cheikh Ahmed Tidiane moo fi indi sëñ Tuubaa te ñoom lay seen mission mooy yeesal diine ñee dañ doon tabax ñoom ñuy yeesal. yéen a ko dégg kon mu ne ku am gis-gis xam nga ne fii la jamono daan toll yàlla di yebal ndaw loo xam ne nii mooy yeesal si diine waa ndaw loolu kan la war a doon comme que sëriñ si ñoo ngi fi nag mu ne këri diine yi fi nekk yëpp moom moo ne ay caaxaan la waaye li ko ciy fekk après dinaa leen ko wax mais li mu bëgg a wax foofu mooy comme que daa am ko war a yeesal si diine ji te ñi fi nekk ñëpp ay tappale la ay caaxaan la kon kay kenn fi des muy moom loolu nag dina gën a leer. loo xam ne sax vidéo bii mooy vidéo mooy déclaration bi nga xam ne moom lañ war a def ak woote ji nga xam ne moo ñu war a woote mais dañuy woote waaw ñun dañuy woote ñu waaye ci ndigalul yàlla la ñuy woote loolu nag nit ñëpp ne dëgg la ak nit ñëpp ne du dëgg mooy ñun si ñun déedéet loolu suñu diggante suñu borom dañuy wax ne wa yaqulu lladiina kafaru lasta mursalan. kon liy leeral ne moom moo war a woote dégg ngeen mu ne moom day woote waaye ci ndigalal yàlla lay woote te loolu nit ñëpp bokk gëm ko ak ñëpp bokk weddi ko moo yam te booba ma ngi wax ne xaddis lañ war a topp alxuraan lañ war a topp ak waxi borom xam-xam yi ba pare nee na bu ëllëgee ku toppul loolu doo am aw lay fi mu ko waxee laa leen tegal ngeen déglu. wax ji rek dama ci wax benn wax mooy ku ko déglu ba mu leer na la leer na sa borom wàccoon na ak yow. léegi yéen a ko déggandoo nee na alxuraan xaddis ak waxi borom xam-xam yi li muy leeral noonu ku ko dégg ba mu leer ci yow bu ëllëgee doo amul lay kon lan moo tax moom lii mu ñu koy bàyyiloo tey te moom dafa waxoon ne suñ borom moo ko leeralal ba mu leer mu sant ko mu koy leeralal nit ñi loolu laa leen di tegal ngeen topp. lu ñu leeralal la ba mu leer ñu sant ñu leeral ko doy na sëkk loolu lañ ci am nit su ne dëgg la ak mu ne du dëgg moo yem ci man sama yoon nekkul ci loolu li ma leer daal nañ ñi man mooy li may wax moom leer na ma ne mooy dëgg fa yàlla. kon yéen a ko dégg nee na lii dañ ko leeralal ba mu leer ñu sant ko mu koy leeral te lii mooy dëgg fa yàlla te booba ma ngi gëm alxuraan ma ngi gëm xaddis ma ngi gëm waxi borom xam-xam yi ba pare daan joxe ay numéro ko bëgg a contacter ci loolu contacter ko nga xam ne propagande la daan def di woote ne moom mooy mujaddid bi
te loolu dafa wax nag ne mujaddid bu dikkee dañ ko war a topp suñ ko yëgee ak suñ ko yëgut moom laa leen bëgg a tegal nii ngeen déglu ko. nga xam ne xam bu ne lu des ci jamono mujaddid bu ne su ko suñ borom su ko fi yebalee ba mu ñëw ba wax la mu war a wax ñëpp moom lañ war a àndal suñu xamee ak suñu xamul. kon yéen a ko dégg nee na mujaddid bu ne bu dikkee ba wax la mu war a wax nit ñi moom lañ war a àndal suñ ko yëgee ak suñ ko yëgut kon jàpp leen ne Mujaddid Mbacke Sakho moom ngeen war a àndal mais ba ñu ànd ak moom yàlla di ko leeralal mbir yi te kenn du amul lay booba dañoo wax ne xadis la ñu war a gëm te jamono jii moom bi mu sànnee xadis waxuñu ne lii muy wax yàlla moo ko leeralal da lay manipuler rek naan la boo demee verset sàngam numéro sàngam te li muy wax interprétation boppam la ay feni boppam la rek. léegi nag jamono jooja lii wane ne moom moo nekkoon mujaddid bi da daan firi aaya yi firi goo xam ne nii kenn mësu koo firi moom laa leen di mujjal tegal ngeen déglu ni mu daan firi ay alif laam miim di wax lu muy tekki ak ñoom xii miim xëyin seen xaaf. alif laam miim alif laam miim alif laam miim saad alif laam ree alif laam ree alif laam ree alif laam miim ree alif laam ree alif laam ree kaaf xee yee ayn saad taa xee taa siin miim taa siin taa siin miim alif laam miim alif laam miim alif laam miim alif laam miim yaa siin saad xeemiim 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 ayn siin xaaf bokku ci xeemiim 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 xaaf nuun noonu la demee yooyu ay tiitir la soo demee tamit yaa ayyuhal muddassiru tiitir la yaa ayyuhal muzammilu tiitir la te tiitiru ki nga xam ne jamono ju ne suñ borom moom la fiy teg la. kon yéen a ko dégg ma ngi firi alif laam miim ñoom yooyu nga xam ne benn borom xam-xam mosu koo firi di wax naan ay fal la maanaam ay pal ay ndombay tànk daal. li nga xam ne ku yàlla nar a yónni pal gi mu lay pal comme ñu naan monsieur le maire wala monsieur le président kuy yàlla nar a yónni ay alif laam miim la lay falee te nag bi mu ko waxee ba pare daa wax ne bu ko kenn dégg weddi ko parce que lii du xam-xamu boppam ba pare maanaam te kenn du wedd lu mu xamut léegi moom li muy weddi jamono jii di weddi Buxaari di weddi borom xam-xam yi moom lan lañ ko ci war a wax ñu déglu loolu. rasul su doon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal waaye su waxee ar rasul jamono bu ne. mujaddid bi nga xam ne suñ borom moom la yeesal loo téeméeri at boobu moom lay waxal lii nag bu kenn di dégg weddi ndax nit du weddi lu mu xamut te man li may wax du sama xam-xam ayin siin xaaf lu tax ma ne bokku ci ayin siin xaaf ab code la boo xam ne suñ borom ci lay wax yoo ñooñu muy waxal kum ciy waxal ku nekk lan lay waxal ma code bam su fekkee ma day mel ni SMS rek. yéex maa dama lay SMS kon suñu borom moom day ayin siin xaaf moom. kon yaakaar naa yéen a ko dégg nee na maanaam bu yàlla waxee ar rasul jamono yónent ba lay waxal waaye bu ne ar rasul jamono ji mujaddid bi lay waxal te moom mii mooy mujaddid bi te ay waxam bu ko kenn dégg weddi ndax nit du weddi lu mu xamut kon yéen a ko déggandoo man nag ginnaaw moom la mu doon wax yàlla ko ko waxloo ñun loola la ñuy topp muy alxuraan ak xadis lii muy wax nii nga xam ne ay feni boppam la bu ko kenn topp li ci war mooy ñu duma ko comme niñ ko dumaa woon jamono yi muy tooñ yoonu murit ba mu wax ne li ma waxoon lépp du dëgg foofu laay daaneelee ñu déglu ko jërëjëfe borom Touba. li ñu wax ci màggal Touba gi maa ngi koy jéggalu tuub naa ko kon du dëgg li ngeen wax ne ci maanaam yoonu yàlla ndigalul yàlla ku amut ndigalul yàlla moo ca def dara maa ngi jéggalu maa ngi koy tuub ba tey it kon du dëgg